Chers compatriotes du Sénégal et de la diaspora, chers amis étrangers qui vivent parmi nous, je voudrais avec vous lancer les Kesteki vidéo. Les Kesteki, l'origine c'est simple, c'est le président Macky Sall qui au détour de l'inauguration d'un échangeur a demandé un débat économique à la classe politique sénégalaise. À partir de ce moment-là, j'ai engagé ce débat avec lui en lui posant souvent des questions simples sur la propriété de Timis Corporation qui détient 30% de notre gaz, la construction du building administratif, on avait annoncé 17 milliards, le financement de l'économie, le financement folklorique de Moustapha Diop, tout cela, évidemment, plus des fois des questions de fond sur le financement de l'économie émergente, sur le partage de la rente tirée de la baisse des produits pétroliers. Jusqu'ici, pas de réponse. Le président Macky Sall a préféré l'onction du Fonds monétaire international, de la communauté internationale. Mais cela ne nous dispense pas, je crois, de continuer ce débat avec vous, avec le peuple sénégalais. Nous en sommes à la 17e question. J'ai abordé le coût pour le Sénégal de son fonctionnement, 40 millions par jour. C'est l'équivalent de 80 000 Sénégalais à sortir de l'extrême pauvreté. La ville de Kédougou, la ville de Sédhiou réunis, lui qui parle de gestion gabegie. Bokk sénégalais yi maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ndokkeel ci màggal bu ñu jógee màggalu Serigne Touba muy lu rëy ci ñun ci Sénégal ci Afrique di ndokkeel njabootam beeg suñu xalif général yal na fi yàgg te wér di leen xamal ne rek dama fas yéene lancé lu ñuy wax Kesteki vidéo Kesteki mooy question économique bu may laaj mardi bu nekk président Macky Sall parce que moom mooy dafa bëgg am débat économique ak ñun ak waa Sénégal. tey nag moom su ci 17e bi fan la ñu toll laaj naa wax naa Sénégalais yi ne moom ci boppam moo ne pasare bi dafa bëri dafa war a jóge mais moom Macky Sall 40 millions de francs par jour la ñuy coûter loolu nag mën na génnee ci ndóol 80 000 personnes boo dajalee waa Sédhiou yeeg waa Kédougou yëpp loolu ko ëpp loolu laa leen bëggoon a xamal di leen xamal ne fas yéene naa donc lawal vidéo Kesteki vidéo yi ñu koy wooyee weer bu nekk naa dajale ay yenn Kesteki yu mu bind waxtaan ceeg yéen wax ci sama xalaat weccante xalaat ak yéen asalaamaaleykum.